ak seretu fas yi ci biir circulation bi pollution beeg poussière beeg pënd bi ku ne xam na ne dëkk ba daa tàng nga bàyyi ba mois de août bi jub si été bi jot xale yi di watu di dem Voile d'Or ñii di dem Ngor yow nga watu ne cancer ngay wëri ji neewoon naa la feebar kenn du ko siwal Aïda Paké neewoon naa la feebar kenn du ko siwal yow xamoon nga ne boo canceroon tey jii barke alxuraanu karim doo am fitu toog ñu lay ketal Aïda woo Aïda Paké dama ne boo canceroon doo am fitu toog ñu lay tegal parce que doo ko tal waxoon naa la nee naa la ñaanalal sa bopp jàmm Aïda Paké maa la ne ñaanalal sa bopp jàmm ni ngay ñaanalee sa bopp jàmm mooy ba pare yow nga fekk feebar bi gën a garaaw nga taxaw woo ko sa bopp ne da ngaa cancer kaay nag ma wax leen yéen sénégalais yeeg gambien yeeg mauritanien yeeg guinéen yi gis ngeen Aïda Paké fit wi rëy na rëy goo xam ne dina leen indil cancer tegal leen ko aka ñeme cancer la leen di indil tegal leen ko bàyyi leen ba suba wala semaine bi passé Aïda dina lijjanti cancer ween bi moom xaw ma da koy mat xaw ma da koy gajj xaw ma da koy tufe xaw ma da koy xotti waaye dina leen ko xottil ñëw won leen ko ne leen mi ngi nii dina leen indil cancer de lu ma leen mës a wax ci borom crayon bii jàpp leen ko borom crayon bii barke alxuraanu karim du nitu kese danoo war a jaay Sénégal jox ko njëgam mu génn réew mi dem toppatoo ji soxlaam borom crayon bii fit wee rëy fit wi ne ci moom sax nekkul ci maam Kumba Xabbo si mi taxawoon ne moo jur maam yàlla yow cancer nga def sa balaag bu am maanaa dem ci watkat bi ñu wat la ba génneel la éti fort ci cancer cancer kay du la balaag ndel la lay def xuuf taxat cancer Aïda ñaanalal sa bopp jàmm Aïda ñaanalal sa bopp jàmm toogaay bi ngay toog ci casino ba ak soutien bu seere bi ngay soutien wu toog jàkkaarloog machine bi mu naa mbiri ne miigu mbiri migi biigu mbiri gëre biigu mbiri gëre biigu mbiri gëre biigu xam ne musique casino yi noonu lay def mbiri giibu mbiri giibu mbiri rere biibu mbiri giibu toogaay boobu soutien bu seere bi moo jàpp sa ween bi ba mu def gis def benn bul nga waroon a dem ñu dindil la ko ci sutura Aïda nga toog ne noonu dangay diaboliser sama doomu ndey ji tooro da sàmm ngaari jamaar ca dombe ju gànna sàmmariya mooro chéri nii ni bàyyi baabali mu ndaw tabar fakal la bàyyi jay na ba mbokkum ndeyu mbaaya góoru Xadi Sàll ak Penda góoru Abi Aaroona Jóob ki nga xam ne moo gën ci social yi ki nga xam ne moo gën ci ñi feebar ki nga xam ne moo gën ci ñi ñuy génne ki nga xam ne moo gën ci ñi nga xam ne nii dañoo war a faju ji ci nga xam ne moo gën ci ñi xiif ak ñi nga xam ne tabar fakal la macha allah ñi ngi jaaxle ci jafe-jafe xam nga ne boo demee ba mu ne dootu la ketalati sonn na ci yow Aïda Paké lu la Kaliphone mënu la dimbali kenn dootu la ko dimbali ci réew mi Kaliphone bu la xoolee ba ne la doy na ku la téye am ci yow gàcce moo tax ñi la téye woon am nañu gàcce Marie-Laure oui madame Marie-Laure oui madame Marie-Laure oui madame sortez madame yaa quoi yaa jëloon sa bakken Aïda yaa jëloon sa bakken bi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa dund gi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa xol bi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa ruu gi jox ko Marie-Laure ndax ba nga indee fëgg jaay ya Marie-Laure tëgg fuwaaram ca parc ba ca garage ba buntu stade ba may la benn cantine nga ne noonu Marie-Laure la gënal sa bakken Marie-Laure la gënal sa dund Marie-Laure moo la gënal àddina moo la gënal ñëpp ba nga ñëpp ndax Marie-Laure toog di fecc ka përier di sëpp jaleñ tey de Marie-Laure biñ lay cotti-cottee xam nga lu mu teg ay yow gumbe yow yaay naan nii xola càmmiñam la naan nii ca ginnaaw na càmmiñ lay fecc ca ginnaaw Marie-Laure naan nii
mi ngay fecc di enjoy di bigee boppam. dama ne da ngay foo rek xam nga ni Marie la gën a foo. da ngay foo di capable xam nga ni Marie-Laure moo la gën a foo ndax tey biñ lay cottee tey ñëpp yow la ñu xëyee. Marie-Laure dugg na ca live ya setal boppam te xam naa ne loo dugg moo la ci dugal ndax moo taxawoon ne dangaa yal na ma yàlla baal te jéggal ma. tey yaa ngi nii ñu ngi lay cottee Marie nga toog di jaay jaayam di feccam ak càmmiñam ci ginnaam. dama ne Aïda sa feem yëpp jeex na la nga doon tëgg lépp jeex na. xëy nga indil ñu luyaas xëy nga indil ñu pël fuuta yi xëy nga indil ñu géej ga ca wakaam xëy nga indil ñu lu ne. cancer bi nag moom moo nekkoon sa sànni tàccu. cancer bi moo nekkoon sa sànni tàccu fi mu ne nii nag xam nga lu ma bëgg comme que nee nañ dañuy bàyyi ñoom Ouzin Keita ak ñoom Zo Baldé ñoom Zal Mbaye ak ñoom Pape Cheikh Diallo buñ leen bàyyee bu ñuy def refusé topp leen. xajatoo ci réew mi looy defati lan ngay defati yow kay bu ñoom Pape Cheikh Diallo génnee ak ñoom Zo Baldé ak ñoom Ouzin xam naa ñoom Pape Cheikh Diallo boo leen toppee buñ la dóoree maa jéeri da ngay daanu. Zo Baldé bu la tàccoo Zal Mbaye bu waññeer ni ko ci sa kaw yow demal topp Ouzin Keita ndax Ouzin moom bopp bi ndox newu ci nga ni ko Ouzin fu ñuy wutee refusé buñ leen mayee refusé nga refusé ànd ak ñoom looy defati ci réew mi. yow réer wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii Aïda Paqué réer wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii woo nit ñi ba ñu ñëw yaa woote milieu ba nit ñi dikk nga lettoo pettaaw sangoo sëru dënk di woote ndëpp. Marie Aïda Paqué yaa woo nit ñi xew woote milieu bongo yi ñëw sabar yi ñëw ba nit ñi dikk nga lettoo pettaaw sangoo sëru dënk di woote ndëpp ba pare nag jaay ñu àddina. dama ne woon duma siif waaye xam nga ni yow foog ma siif ki sa kaabi bërki dem bi may gita ngaas ak Marie-Laure yaa taxawoon noonu ne da ngay seytaane di jaxase naan ma yow mbaa yow doo bàyyi Marie-Laure yow mbaa bi la Marie-Laure def yow mbaa bi la yow mbaa bi la Marie-Laure yow mbaa bi la Marie-Laure manaan la may ma manaan la mbaadu kantin sénégalais yi dagg ko naan la fuuta sël ñun ay jirim lañ ma Kaliphone ay jirim lañ ku ñuy yéene ñu lu baax ku ñuy pexeel ñu lu baax nga toog wat sa bopp bi ba mu set jàkkaarloog nit ñi yow ku cancer ba pare nga woo sa bopp phase 3 ay yaa ñeme Marie-Laure yaa ñeme nag waa xew baa ngi may woo duma leen jël Marie-Laure yaa ñeme yow level 3 nga wool sa bopp cancer level 3 ay oh yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla may wér yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla may sutura képp ku am mbokkum am cancer yal na ko yàlla may wér cancer a garaaw nag cancer a metti Marie-Laure boo xamoon feebar bii ngay gàngaal sa bopp ba nga nee moo la dal laa la ne dalu la ndax ku amee cancer doo am fitu toog naan yaa ngi live waaye ba nga musóoroo ay waay fu may jëlee lu ma musóoroo ay man fu may jëlee lu ma musóoroo Marie-Laure ba nga musóoroo mel ni ak Aïda Paqué ba nga musóoroo ne nii xam nga nit buy soog a yeewu fii day wow su sëlmoogul ba pare soo fanaanee nelaw ba yandoor gént yu neex rawatina ay gént yu raklu yu garaaw sa bëti day xóot nga yeewu sëlmoogoo sax taal sa live sa kanam tiris nga ne Kaliphone Sall kaay wan na ma Kaliphone Sall kaay lekk ma nee naa Abi Arona Diop na ma kali lekk nee naa Abi Arona Diop na ma kali tanzim nee naa Abi Arona Diop na ma kali supp tey de kali lekku la ña àndoon nag yow boot la di xeex Kaliphone Sall di ko saaga guddeeg bëccëg ndax yow di ko yekk mbelengaan guddeeg bëccëg ndax yow tey ñooñoo la tanzim tey
xanaa du Californie baax xale Californie ay baax nday xanaa Californie tabar fakal la macha allah mooy baax nday laay la te ni mu mënee jouer gémminam gii ni mu mënee jouer bëñam yi mel ni xooxu dànk kii yow nee naa la keroog fii sa wërsëg mi ngi tàggali koog yow ca ba nga taxawee ne Fuuta Tampi musóoru mi ki ko dim jonnim moomin wati mi min jonnim koni mine mi bedd wana miinoo kon min Fuuta wana min ñaamaani wana min ñooma wani di làkki pël su mbokki nga ajur bañ kon di senere wana min senemin wana min mii wana min kooji wan min ñooji min jonni maa wana janni mi wana min sa mbokku tukulóori naan wax xappar nga naan leen lu xew nga ne leen Fuuta Tampi ma ni waa luy Fuuta Tampi ñu ne mooy Fuuta baaxul neexul Ousmane Sonko gis la ak politiciens yi ne jigéen bii xaaral ma jël ko yow ñu jël la récupérer la Sénégalais yëpp jox la bopp kaay ma wax la nag fi sa wërsëg ne waaye nag wërsëg wa dootoo ko jotati wërsëg wa moom dala ne bonjour ngay toog naan ko sois la bienvenue mu ne la au revoir lii la wërsëg def wërsëg dala ne bonjour nga nar ko wax sois la bienvenue entrez qu'est-ce que tu veux boire wërsëg wi duggagul sax ne la au revoir nga taxaw dal ci kaw Macky Sall te kat aka am fit xam ngeen naka la xamee Macky Sall keroog bi Macky Sall ñëwee Fuuta pël yëpp di dox def géew dégg naa fasu papaam moom fasi papaam moom lay yenu ji yéeg ca kaw fas wa di xaabar naan fas wa rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee ñu naan ko wër tukulóor ya naan koddu wani mu xuus ak fas wa ba ci diggu géew ba Macky Sall tiit ne lii lan la mu ñëw taxaw ne Macky Sall ne ko maa ngi nii maay Fuuta Tampi fas wi may naa la ko nii la def pour Macky Sall ràññeew fit wéere yi nee naa leen Jomaay boo jaayul Sénégal yëkkati paaram jox ko mu génn dëkk bi barke alxuraanu karim dina la jaay yaag Sonko lekk seen njëg borom gémmin gu ngaan gii ay yow tamit kii moo daaneel ndaanaani ci TikTok bi nari ndaanaani ci réew mi tey ñëpp la yenu daaneel leen kee daaneel ndaanaani bigi laa dégg bigi naan moi je ne sais pas qu'est-ce que ça passe quand on m'a montré le papier du cancer, j'ai appelé le docteur. Après, le docteur m'a dit, parce que je suis allé à YouTube, j'ai fait des investigations, les gens que j'ai regardés, mani bigi daanu na engagé naan man de dama jaaxle man ak Bébé Baas bu ñu duggee ñu ne dañ koy opérer tukulóor bi ne dee duñ ko opérer ma ne yaa capable nag Marie-Laure nag teel na setal deram yéeg na ci live bi ñu naan ko mari wàccal mu ne duma wàcc Fuuta man naxu leen yéen dong Fuuta man mii la njëkk a nax Fuuta tey yaa boole ndaanaan yépp ne leen nii kaw ba ci suuf duma leen waaye nag ñaari kooba baraajo yi ñoo la të muy mag Kaliphone Sall ñaari kooba baraajo yi parce que fii lañu toog ci salle bi laa toogoon teg sama parfum yi di ko jaay ma toog ma ni leen Kaliphone Fuuta Tampi cancerul parce que boo canceree waroo am kattan pour mun a wax yenn wax yi dulkati mbarakata bi nekk Dubaay te tol ni nag yooyu Seex Béthio Thioune daan yóbbul sëñ Saaliw bu màggal jotee awuskiti dulkati ndaanaan bi nga xam ne daa dul ba taxti manqué awuskiti daan ne sénégalais yi dimbali leen Fuuta Tampi dafa amee cancer Pambaay di ko saaga ak Kaliphone Sall ba mu nekk ci diggante dund ak dee xola ma ne nii
da ngeen di jaay duul waaye di nga xam ne kuli ajjee ko mën bu ngeen xamoon ni yéen du ngeen ay ndaanaani duulkat Fuuta Tampi leen gën a mën a duul matul sax ñaari fan tey jii ba pare bu yaboo ngeen lal te tëddi de dërëm du leen ko delloo xaalis bi ngeen ko jot a yónnee naan da ngeen koy porte plainte bu ngeen ko porte plainte yéenay dugg kaso mani bu ngeen plainte Fuuta kaso yéen a fay dem parce que xaalis bi Fuuta yóbbu na ko ca machine ya Fuuta yóbbu na ko ca machine ya te waxoon naa leen ko neewoon naa leen bu leen teg ci loxoom xaalis parce que gis nga ku feebar carte kat bu feebaree yow looy dese yow ba nga wéree da ngay stressé te stress bi machine yi dala naa yow riiru machine yi ngay namm foog ne boo defee ci riiru machine yi boo demee wér yow ba nga xamee ni feebaroo loo am yóbbu ko ca machine boo feebaree kay da ngay jóg dem ca machine ya xaalis baa nga ca machine ya xaalis baa nga ca machine ya te fi mu nekk mi ngi leen di jat li ngeen jot a desal pour ngeen yónnee ko mu yóbbu ko ci machine yi weer sori amatul xaalis mënatul dóor na ci géej gi góor na ci yéeti dóor na ci fëgg jaay bi dóor na ci lu ne fi mu ne amatul lu mu dóor kenn man mii yéen Marie-Laure mii mës na Aïda Paquet mës na ma fee jéem a dóor xam nga am zozozo da ko enregistré woon man nag yàlla daf maa defal benn jikko bu rafet boo xam ne man du may enregistré nit wala bu ma la enregistré sax du may teg say enregistrement Aïda Paquet mës na maa fekk man dama jékki-jékki rek dégg sama numéro bi sama téléphone bi naan vig xam nga man vivre laay def vig di vivre mu ni waa man kii di ma woo di insisté kii kan la téléphone bi maa nga ci jimbade teg Fatou Laobé Papa Gadiaga yow ca kanam a kanam téléphone bi naan vig ma ni waa kii ñor na ko ma jël rek mu taal caméra bi ala yow Mbaaya laay la lii de gëmewuma ko ma ni ko yow kii kan la mu ne ma man la Fuuta Tampi ma ni ko Fuuta ci loo ne mu commencé di ratatati ma bëgg mu arrêté ma ni ko maa ngi ci jim bi mu ne ma Mbaaya gëmewuma lii laay la yàlla wan na ma Mbaaya ay tey lu ma ñaan yàlla da koy def ooy laay la américain naa ma damn nigga fuck this shit man what the fuck what you talking about nigga shit ma naan ay man lii mbaa jàmm la ma naan américain am sorry ñu waxtaan bay dalal xam nga fu mu teer ak man ay Mbaaya Sénégal amul dara Mbaaya doo ma dimbali ma ñëw Amérique sa wet ma ne sénégalais yi nag pexeel nañ ma pexe bu ne mënuñu maa jot léegi nag ñu sànni ma ki gën a kooba ci biir Sénégal pour mu ñëw ci sama wet fii Amérique dëbb ko jaxase Gambien yeeg sénégalais yi ñuy reyante jaxase Gambien yi seen biir jaxase Donald Trump ak Joe Biden jaxase George Washington ak George Bush jaxase black américain yeeg espagnol yi ak tubaab bi dëbb dëkk bi ma ne ko waa yow ni nga rafetee looy wut Amérique mu ne ma Mbaaya damaa jongama ba yàqu waaye Mbaaya man daal ma ni ko yow xanaa ministre yi gisuñu la way mu ne ma Mbaaya maa ngi nii man daal dafa mel ni daa am lu ma sangoo daa am lu ma tëcc man damaa jongama waaye daal ñoom dañ may gis te ma ne kon ma fàttaliku làmmiñ bu rëy bi ma ne xëy na ministre yi dañoo ragal làmmiñ bi teguñu ci une semaine am zozozo génn teg audio mi naan ko Fuuta yaa ma wax nangam ma ne kon dafa essayé ci man jàllul mu daal di dem ci mamiko ndax xam nga man pour dugalanteeg man yombul man mayuma kenn man dama am ay barrage man kenn du dugalanteeg man Sangoné Birame Jigéen man dugalanteeg man yombul de man kenn du dugalanteeg man nit ñëw ne xamal na ma man xam nga luy sama xarit gis nga sama kër gi mel ni parc am gis nga gaynde yi poster yi ak segg yeeg éléphant yeeg ñay yeeg fleur yeeg njegenaay yu bari yi ñii ñooy sama xarit duñ ma duulal duñ ma fenal duñ ma yàq te lu ñu ma xamalit suturaal ma ñu ngi nii gis nga kër gi mel ni parc am nii mel ni zoo
mel ni ñoko la ko baax ndax bari bagage ñooy sama xarit mu ne daa bëgg a ñëw dëkk ak man ba pare nag naan ma bu ma ñëwee di la ceebal ma ne ko da nga mën a ceeb mu naan ma mbaay bu ma la maafelee ba def ci pion ma lekk ko nelaw nga jël sama oor yépp daggaat bii wàccaat Sénégal su ma la siifalee nga taxaw ne Amérique tampi lu ma ci mën tey nag da nga nu doon jaay àddina bul ba ëlbatiku nag këppwaat sa kaw man nag dama war a dem xew nii gis nga ma ak sama sañse dama oyofal gisoo noir rek laa jël ñu daggal ma ko ma diigal benn seen def kër bi tabaar fakal la takk sama montre Rolex gis nga nii def samay wurus waaye nag bu ma amaatee jot xëy na suba gannaaw suba damay ñëw ñu décorté kaka bi parce que nag sa kanam géeg sa tuñuy wow yii sa bakken bii ak sa crayon yu dajaloo yii barke alxuraanu ak garaaw kii Allah naa ki la ay yaayu caba xoy yaa garaaw nag yaayu caba xoy yaa garaaw nag keroog yéen a ngi fàttaliku bu mu ñëwee ne Pël Fuuta yee doon xeex ne dañoo dagg tànkam bi non kii ni ma ko xamee jomaay sax xamee ko noonu yaayu caba ak tuñam yi wowi lenn nag xam naa ko docteur Kassé moom pelentam baa ngi ñëw turu docteur Kassé bii nga ci diggu dëkk bi ne docteur Kassé moo la ne pour nga watu ana waa kër docteur Kassé al jaase Maamun Njaay biram kumba njaay mi ci mbël